asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi tey ñi ngi leen di indil benn loo xam ne mën nañ ko tuddee occasion loo xam ne faju aajo la incha allahu taala di leen ko baaxee di ko baaxee suñu bopp di leen wax ni leen kenn ku nekk yaa ngi am aajo boo xam ne yaa ngi koy ñaan yaa ngi am soxla boo xam ne yaa ngi koy bëgg ku nekk nga tàllal ko sa loxo ku nekk nga ne ko ñaanal ma ko heure bu nekk nga jug ko di ñaan pour yàlla fajal la aajo boobu. maa ngi leen di wax ni leen am na heure boo xam ne moo nekk ci at mi benn yoon la ciy ñëw bu ñëwaatee déwén lay ñëw incha allah boobu laa leen indil tey baaxee leen ko baaxee ko sama bopp ñun ñëpp ñu fexe ba góorgóorlu ko ngir am ngir faju aajo mu di lan muy 30 wala 29 jours yi ñuy woor ci weeru koor mbokk yi heure bi nga xam ne moom la ñuy dog heure boobu heure nangu ñaan la loo fa ñaan borom subhanahu wa taala daf koy nangu kon képp koo xam ne am nga aajo képp koo xam ne am nga soxla heure ba nag juste mooy heure bi nga xam ne moom la gars yi di dawal seen sketch gars yi di ko seetaan théâtre yi taw heure boobu ñii di comédie kenn ku nekk ak li muy def heure boobu heure nangu ñaan la yéen ñi nga xam ne yéen am ay soxla te yaakaar naa ne ku nekk am na soxla boo xam ne moom nga bëgg a faj ci àdduna kenn ku nekk am nga soxla boo xam ne yaa ngi ko topp ci àdduna mu ñor la yaakaar naa ne kenn la ay aajoom jeexul kon nag ku bëgg ñaan ku nangu dàkk ko foofu ci koor gi buñ dee dog heure dog bu dee jot gaawal nga ñaan sa soxla incha allah xam ne foofu loo fa ñaan yàlla mu nangul la ko. yéen ñiy jàng tamit di def examen bu mu leen raw ñi jàng ñëpp moo xam ñi def BFEM yi la ñi def entrée en sixième yi la certificat yeeg waa BFEM yeeg bac yeeg licence yeeg doctorat yeeg ñëpp rek amul exception képp koo xam ne daal am nga loo bëgg mu ñor la nga di ko ñaan heure bu baax baa ngi nii jox naa leen ko. loolu maa ngi leen koy fàttali di ko fàttali ñëpp bu ñuy dem foofu nag suñuy bakkan moo ñuy nax ba ñu fàtte ko nekk ci sketch yeeg nekk ci jàpp coono koor gi ba duñu tala ñaan heure boobu waaye heure boobu heure nangu ñaan la loo fa ñaan borom bi tabaraka wa taala daf la koy nangul. kon yéen ñi bëgg a sëy ñaan leen heure baa ngi noonu yéen ñi bëgg alal ñaan leen heure baa ngi noonu yéen ñi bëgg dëkkuwaay ñaan leen heure baa ngi noonu yéen ñi nekk ci ay xat-xat bëgg cee génn heure baa ngi noonu yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen liggéey sax mu tëleen heure baa ngi noonu yéen ñi bëgg njaboot bëgg doom mu tëleen ñaan leen heure baa ngi noonu yéen ñi bëgg borom kër yéen ñi bëgg soxna bépp aajo bu waay am heure baa ngi noonu 30 jours nag doo ko tàllal sa loxo di ñaan borom bi tabaraka wa taala benn jour sax doo ko ci ñaan mu lay bañ a nangul waxuma laa nag heure boo xam ne mooy heure nangu ñaan kon loolu occasion la boo xam ne buñ ko rate ngir bëgg ay topp ay sketch ba fàtte loolu maa ngi leen koy fàttali di ko fàttali sam bopp ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel góorgóorlu ci incha allah ñaan ci ngir yàlla nangul ñu suñuy ñaan bañ a def tamit ni ndaw ku ndaay di def nekk ci ndoguli nekk ci ba nga xam ne waxtu julli wi da lay raw jaamu yàlla ba pare jëlee ci bàkkaar loolu wóorul loolu kenn du ko def ndax waxtu julli timis woowu boo ndeppee lekk nga ba waxtu julli timis wi raw la yóbbaale nga amaale nga bàkkaar bu mag kon nag woor ba ngoon jot nga dog ba pare am bàkkaar loolu dara jaru ko kon nañ moytu bàkkaar bi bañ timis raw ñu waaye tamit nañu wut yiw wa nga xam ne moo ca nekk mooy fexee julli timis ci heure ba waaye tamit nañu fexe suñuy aajo faju mooy bu timis gi jotee buy dog di jot fekk ñu ànd ak njàpp ñaan ca ñaan ya nga xam ne moom la ñuy ñaanee moom la ñu gën a yaakaare kenn ku nekk mën ngaa xool la gën a dal sa xel ci sa ci ñaan yi ci yi nga xam ne lu ñu tuddee tawassul lay doon maanaam la ngay njëkk a jàng pour yàlla fajal la ci saay aajo bu ma lay leeralal tawassul mooy su ma jugee woon fii tey ci Tivaouane bëgg a dem Saint-Louis oto ba may dugg mu yóbbu ma Saint-Louis mooy sama tawassul bu dee ne oto ba may jëm Dakar tamit mu yóbbu ma oto ba mooy sama tawassul su dee ne damay dox sax dem ci kër sama tànk yooyu may doxee mooy sama tawassul kon nag la ngay njëkk a jàng loolu mooy sa tawassul waaye tamit koor ga nga woor ba heure boobu mooy sa tawassul bi lay jàllale nga xam ne da ngay taxaw ci sa diggante ak sa boroom ki woor ba ngoon di dog mbokk yi kenn doxul digganteem ak boroomam lu mu fa ñaan yàlla daf ko koy nangul kon nag heure baa ngi noonu ñu bàyyi ko xel ñun ñëpp yàlla nañu yàlla boole ci ñi muy nangul kooram te fulal leen ko yàlla na yàlla boole ñu ci ñi muy jéggal ay bàkkaaram yàlla nañu yàlla boole ci ñi muy goreel ci koor gi ci safara yàlla nañu yàlla def ñun ñëpp ñu war a dem aljanna ñëpp kenn bañ a des wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu